بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. نجي بردة المديح وإمام محمد البشري رضي الله عنه يقمني نجي الفضل الثالث jàngale ci tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te shaar ba daan wax ne fa zawid fihi awraqan ayaman mithla qaylaan te daan wax na sax wa in kuntu lam uhsin madiha muhammadin usawidu awraqan bi hubbika wa u'lin. Imam Muhammad al-Bushayri mi ngi wax ne لم يمتحنا بما تعي العقول به حرصا علينا فلم نرتب ولم نهم. أعيا الورى فهم معناه فليس يرى للقرب والبعد فيه غير منفحم صلى الله عليه وسلم. إمام محمد البشري lay wax ne daraja Yonent bi ak kawtéefam di mu'jizaatam bu tolloo ni darajaam ci jege borom bi subhanahu wa taala ci màggay konoon da nga dem fekk bammeel waa aji fënax ci yax nga ne ko diw jugal ci turu Yonent yi mu dal di jóg. mi na ànd ak loolu yëpp nag alquran yaxal ne ne Yonent bi ku ñu bëgg la waaye ku xir si ñun la. ànd ak loolu yëpp nag indiwut benn mucjisa woo xam ne dina lottal sunu xel bañ naan ko yàlla la waaye ñuy wax leneen loo xam ne du noonu. lam yamtaxinna bima taaya al uqulu bi lam yamtaxinna nattoowun bima ci loo xam ne taaya dina lottal al uqulu xel yi bii ci Yonent xirdan ngir xir gim xir alayna si ñun te alquran yaxal na ko laqad jaakum rasulu min anfusikum azizun alayhi ma anittum xarisun alaykum bilmuminina raufur rahim. mi na ànd ak loolu yëpp nag Yonent wi indiwul lenn ci ay mucjisa yoo xam ne dina tax mu lottal sunu xel fala nartab sikkuñ ci ak Yonentoom wala nañu gëlëmuñ banaan yàlla. xam nañ ne Yonent la waaye xam nañ ne jaam woo xam ne la wu yàlla gënale waaye sikkuñ ci ak sikkuñ ci moom banaan sikkuñ ci ak Yonentoom waaye gëlëmuñ bukk banaan moom yàlla la. xam nañ ne daal jaamu yàlla la te ko yàlla yónne la. moo tax Imam Muhammad al-Bushayri ne lam yamtaxinna nattawuñu bi ma ci la nga xam ne taayaa dina lottal al uqulu xel yi bii ci loolu wala bii ci Yonent bi xibsan ngir xir gi mu xir alayna suñu walam nartab sikkuñ ak Yonentoom waaye walam naxim gëlëmuñ ci ak banay moom yàlla. aayaa lottal na alwara mbindeef yi wala aayaa lott na alwara mbindeef yi ina àllu mbindee fi lottu mina fahmu maanaahu dégg maanaag Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. taxoon shaay bi da wax ni law alima al aqwamu maana muhammadin xaqiqatul ilmi azamuhu wa majjadu. mina yelente woon mbindee fa bu ñu xamoon maana Muhammad dëgg-dëgg xam mina kun dineen ko màggal dineen ko teral waaye yàlla al asaf xataa kuffaarul qurayshi yo benn la ñàkk xam maanaam ñuy wax naan ma li hada rasul yaakulu taaman wa yamshi fi l aswaq fa laysa yura defa gis lil qurbi ñeel ñu jege wal buuda ak ñu sori fii ci Yonent bi xayra munfahim lu dul muy aji wedam ak ku jege ak ku sori moo xam moo yem ci Yonent bi mina wedam nañ ci xam dëgg-dëgg maanaak Yonent bi fa laysa yura defa gis lil qurbi ñeel ki wax lu tuuti ci Yonent bi wal bu'd ak ku wax lu bari fii ci Yonent bi xayra munfa'il lu duma aji wedam fahmu maanaahu dégg maana Yonent bi fa laysa déet yura di gis lil ghurbi ñeel ñu jege te ñooy xaqiqa mina li ñu jege Yonent bi taxul mukk na ñu xam maana Yonent bi wal bu'd ñu sori di ñooñ sharia mina lott nañ ci dégg maana Yonent bi àndaw lu rafet. mën a tamit ne aayaa lott na alwara mbindeef yi fahmu maanaahu dégg maana Yonent bi fa laysa yura déet di gis lil qurbi ñeel ñu jege
wal bu'd ak ñu sori fii ci yenent wi xayru munfaim lu dum aji yebe nga kon mel ni yenent wi mina lu tax ma wax la ne mindee fi lott nañ ci dégg maanaamam mina aka shamsi dafa mel ni jant tasxaru dina feeñ lil aynayni ñeel ñaari gët min bu'din tukkee fu sori saqira mu nekk lu tuuti waaye wa tëg def na lottal al tarfa pet min amamin ci jege mina xoolal jant wi ay kilomètre te buñ la waxoon soriyaay jant bi ak suuf si lu muy toll dafa yéeme waaye ànd ak loolu yëpp nag jant wi bu tolloo ca fu mu toll ngir sori nga naa jant dafa tuuti fekk na tuutiwul waaye bu la jegee nag leeration jant wi man day ëpp say gët ba too ko mën a gis mu ne jant wi noonu la mel bu la sori nga ne dafa tuuti fekk tuutiwul xanaa kon lott nga ci dégg ko bu fekkee ne daf laa jegee mënatoo koy gis xanaa lott nga ci dégg ko mu ne yonent bi naal kasham jik dafa mel ni jant tasaru dina feeñ li la ay ne ñeel ñaari gët min boo addukee ko ci sori saqirate mu nekk lu tuuti waaye wattu kilu dina lottal al tarfa pet min ama min ci jege fa kay fa kaw téef idriku lay jotee fi dunya ci àddina wi xaqiqatu dëgg-dëgg yonent bi dëgg-dëgg yonent bi daal kaw téef àddina wi naka lañ koy jotee xaw mun ay nit yoo xam ne ni am way nelaw tasallu dëppoo ne añi ci yenent bi xulumi ci gént nit ñi daal niñu mel ci yenent bi dafa mel ni ku nekk ci ay njàqare dal di nelaw rek ci nelaw yi yëpp nag muy gént di am ay teranga di am ay xéewal xam nga ne buy gént gi di jeex rek mu delluwaat ci njàqare yi mi naa nit ñi noonu lañ mel ci yenent bi noonu lañ mel ci yenent bi bi ne ay nit yoo xam ne daal dafa mel ni ak gént rek te boo nee si njàqare daal di gént foog ne yaa ngi ci ay xéwal ak bànneex ba yeew rek nga delluwaat ci njàqare yëpp kon kaw téef naka lañu jotee dëgg-dëgg yenent wi ci àddina wi nit ñoo xam ne daal dëppoo nañ ci yenent wi bil ulumi ci gént ñu ne ko kon imam Muhammad Bachir li ñu wax mi ne nañ wax lañ wax lu gàtt ren ne fa mabluqul ilmi fii annahu basharun te imam Muhammad Bachir ba mu tagg yenent ba yegg si file dafa lottu mën a mottaleel al masrud saani mooy ñaareelu misraa wi maa lott na ci ñu ne yenent bi alayhi salaatu salaam moo ne ko wa annahu gayru xalqillahi kullihim moo tax burda daal nekk téere bu barkel mina fa mabluqul ilmi dayu xam fii ci yenent bi annahu nag moom basharun mbindeef la yenentu daal mbindeef la de wa annahu basharun waaye laa kal bashar bal huwa kal yaquutu bayna al xajar mina mbindeef la waaye melu ni mbindeef fi imam Muhammad Bachir ne wa annahu nag moom gayru xalqillahi moo gën ci mbindeef yàlla kulli mi ñoom ñëpp moo leen gën ci lépp nag wa tamit ne fa mabluqul ilmi jot waaye xam-xam fii ci yenent wi annahu nag moom basharun mbindeef nañu wax loolu rek comme que ñooñ sharia ak ñooñ haqiqa ñooñ ak jege ñooñ ak sori lott nañ ci dégg maana yenent wi dafa mel ni ak jant boo xam ne dina feeñeel ñaari gët bu soree nga ne jant wi dafa tuuti fekk lu rëy la bu la jegee sa pet yi mënu koy gis min dëgg nag kon nañu wax ne annahu bashar wa annahu gayru xalqillahi kullihim am yamtahinna na tawuñu bi maa ci la nga xam ne yaa dina la tala ala xuluqil bii ci yenent wi xirsan ngir ak xir ali naa si ñun walam nartab si kuñ ak yenentoom waaye walam naxima gëlëmuñ ba naan yàllal yaa lott na alwara mbindeef yi luñ lottu waamu maanaawu dégg maanaa yenent wi falay sa déet yuraa di gis lil qurbi ñeel ñi wax lu tuuti ci yenent wi wal boode ak ñu wax lu sori taxul mukk nag ñu xam maana yenent wi falay sa déet yuraa di gis lil qurbi ñeel ñi jege wal boode ak ñu sori ñu ñooñu xaqiqa ñooñu sharia fii ci yenent wi gayru munfaim lu duñu aji weedam ka shamsi dafa mel ni jant tasxaru dina feeñ lil aynayn ñeel ñaari gët min baudin tukkee ku fu sori saqiratan mu nekk lu tuuti wa tekkilu def na lottal a tarfa pet min ama min ci jege wa kay ba kaw téef usri ko di jotee ci dunya ci àddina wii xaqiqatahu dëgg-dëgg yenent bi qawmun ay nit yoo xam ne nii amun way nelaw lañ tasallaw dëppoo nañ anu ci yenent bil xulum ci gént fa mabluqul ilmi
fetuwaaye xam fii ci yent bi annahu nak moom basharun mbindeef la wa annahu nak moom gayru xalqillaahi moo gën ci mbindeef yàlla yi kullihim ñoom ñëpp wa sallallahu wa sallam ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ene yëla may dégg topp dafa ñu ko dafa leen ko alhamdulilah ulu daawana wa axira walhamdulillahi min xiin ila xiin assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh